di taxawu néew di doole yi di ci def parce bu am solo fondation Soxna Bali ñoo leen remettre enveloppe boobu barkeeloo ci 1 million francs ci seen liggéey bi kon Serigne Fallou Moussa Moussa Bassir moo ko koy jox. ak boole nañ ci 10 cartons couscous. ak 10 sacs de macaroni de 25 kilos. ak 15 cartons tàndarma. ak 2 tonnes ceeb. ak 5 cartons thé warga. ak 5 cartons thé ataaya. ak 15 cartons ak 15 cartons bonbon. bonbon. boole ci enveloppe bu 1 million fondation Soxna Bali de bismillah. kon ñu jox seen Pape mu sànni ci ñaari kàddu. alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla suñu borom tey julli ci sangu-sang yi di ñaanal xalif général kullu murid Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal ku tedd ki di Soxna Bali Mountakha xamanteem ak sunu jëmm jii de yi yàlla xam na ni mosuñu koo gis ba fii ñu taxaw tey mosuñu koo gis waaye dafay jëf te boolewul dara ak wax sunu xamante man ak moom ci benn soxna su amoon ñetti seex la bàyyeekoo ñàkk lu mu dundalee ay doomam taxoon mu leen doon jox ruy ci bébé yu am ñaari weer mu yëkkati xaalis bu bari teg ko ci sama loxo ni ma demal jébbal leen ko bis ni ki tey sëñ Pape na nga xam ni fondation Soxna Bali dinañ la bàyyi xel may xamal Soxna Bali lépp li nga xamante ni mi ngi nii teg ko ci sama loxo lu tolloog ñatt téeméeri doomu aadama dama leen a enregistré ngir jox leen ceeb ak diwliñ ak xaalis ma lay seedeel ci yàlla ni lépp li nga teg ci sama loxo naam lew na ma waaye dërëm du dugg ci sama biir bii li ma gën a bëgg ci sama dund mooy seexluwuma kenn bañuma kenn dawuma kenn képp koo xamante ni sunu borom teg na ko nattu moo xam ñàkk la moo xam wéradi la moo xam jaaxle wala xiif jóg naa pour jaay sama àdduna pour satisfaire la te yàlla rek tax lii mu ma jox dinaa ko def ci jaam ñi ku yellool te jëmmi yàlla tax ndax ku tedd ki wax na ko léegi am na ñoo xamante ni dañuy costume cravate boo demee seen kër bàyyi wuñ fa dépense ñooñu nag xam nañ leen ñu ngi sant bu baax Soxna Bali di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di sant bu baax ki nga xam ni mooy soxna Biisu Ngóone di sant bu baax képp koo xamante ni yaa ngi ci bërëb bi incha allah ñun dey dafa mel ni ay fas lañ doon daw waaye mu mel ni Soxna Bali labbali nañu xiir gi ngir ñu gën a mën a daw incha allah dinañ ko satisfaire ci lii nga xamante ni jox nañu ko àdduna taxu ñoo jóg ëllëg yombal xiyaam gënu jëm rek moo na ñor jërëjëf. jërëjëf sëñ Pape. Yama
en tant que homme social di yëngu ci social li ma nekkee su fekkonte ni daray tappale da cee am wala dara lu neexul yàlla da cee am Sénégal ñi fi nekk di woote woo social bari nañ waaye kon soxna Bally Mountakha ànd ak fondation bi du ñu tànn man sama jëmm ji ndax gis nañ liggéey bu rëy bi nga xamante ni maa ngi koy def ci social ñu xam ni Pape Niang mi ku jara jàppale la Pape Niang mi de lépp lu ko waay jox dana ko def ci jaami yàlla yi ba mu jeex takk te sang bu tedd bi fondation soxna Bally Mountakha damay def ci ñoom témoignage bu rafet ndax dañ ma gis may tourner benn cas muy kaawu ki nga xam ne mooy soxna Bintu Ngom nekk fële ca diwaanu Daaru Cubb mu amee ay triplé ñetti seex ñàkk lu mu dundalee ak njabootam bébé yu am 2 mois mu di leen jox ruy keroog bi nga xamante ni fondation bi gis nañ ko keroog àndatuñu ak seen sago ñu wooma daal di yëkkati téeméeri junni jox ma ko ni ma sëñ Pape demal ba ci soxna Bintu Ngom nga tegal ñu ko ci loxoom ma yëkkati téeméeri junni yooyu teg ko ci loxo soxna Bintu Ngom après ci ginnaaw gi waa fondation bi demaat nañu fa teral ki nga xamante ni mooy soxna Bintu Ngom teral ko waa fondation soxna Bally Mountakha man Pape Niang aw ma seen fay tey ngeen di joxe ay denrées alimentaires ngeen gis ni kat Pape Niang bi koor gi tàmbalee ak léegi mu ngi wër néew ji doole yi mi ngi wër ñi ñàkk mi ngi wër ñi feebar mi ngi wër ñi tumuranke mi ngi wër ñi nga xamante ni bu ñu génnee ci mbedd mi tàllal seen loxo amaana sax ñu sarax leen waaye duñ leen sarax lu leen arrangé ngeen tànn ma jox ma lu toll ak 2 tonnes ceeb yëkkati 1 million teg ko ci sama loxo 1 million yii ngeen ma jox dinaa ko jënd 2 nag korité ma tëral ko ñi nga xamante ni ñooy néew ji doole yi ma jox leen ceeb bi jox leen diwlin ji jox leen tàndarma ji jox leen vermicelle bi lépp lu ngeen ma jox fukki dërëm billahi lazi la ilaha illallah du dem ci sama biir te du dem ci ñooñ ñii ma àndal lépp dinañ ko jël defaat ko ci jaami yàlla yi ba mu jeex bay utiwaat leneen te gëm nañ ni bis ni ki tey porte ki nga xamante ni fondation soxna Bally Mountakha bis ni ki tey ki nga xamante ni mooy sëñ Cheikh Diop nee na ma Pape Niang bis ni ki tey def nañ la nga nekk sunu partenaire man de lii may liggéey aw ma ci dërëm aw ma ci ngërëm aw ma ci lenn lu dul sàkku ngërmande yàlla suñu borom képp koo xamante ni gis na ma maa ngi ci liggéey bi ku ma ci fekk maa ngi ci liggéey bi ku ñëw maa ngi ci liggéey bi lii may def état la waroon lii may def bonne volonté yi la war lii may def képp kuy doomu aadama war na la Pape Niang mooy def loo xamante ni Sénégal kenn xalaatu koo def fekk ku yor am njaayam di jaay mu leer na ni lii muy jaay mënu coo joxe dépense ma fekk ko bett ko jox ko fukki junni ni ko jugal nga dem sa njaboot ta nga noppalu te yàlla rek tax kon waa fondation soxna Bally Mountakha def ngeen ci man loo xamante ni tey yokku ngeen ma courage te incha allahu rabbul alamin danaa continuer di dem du ma bàyyi su ma naroon a bàyyi dinaa xool ki nga xamante ni mooy soxna Bally Mountakha yàlla na sa jàmm yàgg Mbàkke. Safi